Assalamu alaykum mbokk julli ci mbokk talibé yi ak képp ki nga xamné rek yaay Safo Bernde ñu ñëwaat ak yeen ci seen émission ak benen tuto. Donc ñu nekk toujours rek ci côté bi nga xamanteni mom moy côté récit ñu koy nara défé pour goor yalla yi ak ñëpp rek ñi nga xamanteni won dañu woron ci suba gi. Donc luñuy doggé seen koor. Donc li ngeen gis fi ni tay damay défar brochette. Brochette bi nak dama koy def à base de ñaari viande. Donc mu nekk ki foie bi ak aussi yapu ginar. Donc mom lay jël, c'est juste dafa am ño xamni des fois duñu bëgg foie kessé parce que day xawa 10 ci ñom motax makoy panaché. Bu ko défé nit ki dina sawar lek ci foie bi touti. Donc pour lolu dañ soxla foie, dinañ soxla blanc de poulet wala partie ginar bi fula ci neex rek. Dina soxla touti laaj, dina soxla touti diw aussi, dina soxla poivre ak sel, dina soxla suñu mélange d'épices. Sula nexé nga baye ko non, sula nexé nga def ci ay poivron ki soble ak yoy pour nice nice sal ko touti. Donc duñu def rek lu and ak yeen ci wañu bismillah. Gis ngeen ni ngeen gis fi moy lan dama jël ki yi mariné ko. Donc luñ ko mariné moy suñu marinade bu classique bi rek lañ koy def, muy lan sel poivre ak oignon ay en poudre ak suñu mélange de ki d'épices bi nga xamanteni mom lañuy défar. Donc légui yow nu la neex nga koy duggé nga koy défé. Gis nga man comme dama ko dagone ay filet mu sew, dama koy daldi def mu xawa dijji ni daldi koy superposer. Donc ma jël ginar gi daldi non xara ma jël par ñaari ki foie lay def sax. Bu ko défé affaire bi du bari nono. Suma défé ni ma daldi jël ginar superposer ko. Ku bugul ginar mën nga ko def ak champignon aussi té dafa neex ba bëgga dé. Donc ni rek ngay def, su la neexé nga def say poivron ci digënté yi wala so défé ni ci kaw après doora def sa ki sa poivron. Donc yo yaay xol bu féké ni la té li ngeen di ñëw lek ki yegul soretul mën nga def ni rek. Bu ko défé mu gaaw ba bëgga dé. Donc ñu def ni daal di ñëw won len encore yenen façon tamit ñu continuer. Gis nga ku nek rek ni nga ko sentiré nga koy défé. Voilà donc ñu yeggalé après daal di ñëw and ak yeen ci gaz bi fi ci wañ bi inshallah. Bismillah gis nga ñu ngi ni commencé tek ko. Mbokk talibé ak képp ki nga xamné rek yow yaay Safo Bernde sen émission mi ngi won ni ñu indi loon len tuto bu gaaw bo xamné dañ len ko indi loon pour mu nek li nga xamanteni mom moy brochette bi nga xamné dañ ko mélanger ak viande de ki ginar ak bu foie aussi foie mu nek non nga xamni pour tabaski bi la di len wax ni rek essayer len ko neexna lolou di len jox dig dajé ba benen yoon di ñaan yalla yeggal ñu ci tabaski bi ak jam ak salam di len wax ngeen bal ñu ak baal nañ len ak nañ yalla bolé bal ñu fekke ko ay at yu bare di len jox dig dajé ba benen di len wax assalamu alaykum wa rahmatullah.